lieu de culture suñ mbokki chrétiens yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ak jàkk yi ku ci bëgg ñu xool ci yan condition parce que am nañu ñun déjà organisation boo xam ne bii xam nañu fu jàkk nekk ak fu jumaa nekk. parce que déjà au niveau du Sénégal am na lu ëpp ñeenti junni ak juróomi téeméeri jàkk jumaa donc jumaa bu ci nekk dañuy préfet bi wala sous-préfet bi dana waxtaan ak kilifa yi fa nga xam ne ñooy organiser jumaa yi pour que ñu xool ñaata nit la ñuy nangu ci jumaa yi comme ça principe ouverture bi maanaam li ñu doon wax tëj nañu ko dootuñu tëj. waaye nag il faut ñu accepter nombre bu fay dem pour que limitation yi mën a am masque barrière mën a nekk réalité kenn ku ci nekk sàmm sa morom sàmm sa bopp. monsieur le ministre de l'intérieur maa ngi lay nuyu di la laaj rek ci mbir moomu ndax dafa am benn bés boo xam ne jàpp ngeen ko pour ñu ubbeendoo jàkka yi ak jumaa yi ngeen jàpp ni war na ubbi yëpp wala dañu xool chaque région wala chaque département bu ñu waxtaanee ku nekk jàpp bésam parce que président précisé wul un jour exact boo xam ne la ñu war a ubbi jàkka yi ak jàngu yi est-ce que am na benn bés bu ngeen xam ne moom ngeen appal seen bopp pour ngeen mën a def liggéey boobu. xam nga ci discours am président nee na instruire na ma man ak ministre de la santé pour ñu waxtaan. tàmbali woon nañu waxtaan bi ak association yi tàmbali woon nañu waxtaan bi même ak kilifa diine yi man mii waxtaan naa ak ay xalif généraux pour ñu wax ci mbir moomu. donc déjà li ñuy def mooy aussi duñu woon def benn mise en œuvre te président yeggaliwu doon waxam ba Sénégal yëpp dégg ko léegi nag gannaaw nañu dégg nañ ko demee autorité bu ci nekk dana la jox instruction yu leer muy autorité administrative donc dalay ci gouverneur jëm ci préfet jëm ci sous-préfet kenn ku ci nekk ci fa nga nekk directive yi dana leer pour que ñoom ñu mettre en œuvre rapidement mesures yi ñu leen di wax yoo xam ne day fekk muy mesures yoo xam ne aussi ñi nga xam ne ñoom lañ ko seq ak muy ñu nekk ci diini ji ànd nañu ak ñoom. ce qui fait que am nañ yaakaar ne déjà en tout cas dans la semaine danañ ko yeggale pour bu neexee yàlla aljuma ji di jot peut-être ñu mën a dem ci jumaa yi julli mais am naa yaakaar ne mën na am avant donc bu fekkente ne demain suba dinañ ci jublu bu fekkente ne mën naa sotti àllarba wala alxames ñuy tàmbali ndànk-ndànk mais day fekk aussi mesures yi ñu nga xam ne d'accord nañ ci ñoom ñëpp ñu xam ne nekk nañ ci disposition appliquée. monsieur le ministre kon mën nañu wax ni dafa am lim bu ñu nar a nangu ci jàkk yi est-ce que pour yow lim boobu ci ñaata la war a toll ak est-ce que lii yëpp xam nga Sénégal boo jëlee ci jumaa yi ci wàllu jumaa ci suñu rite bi nga xam ne moo ëpp fii ci Sénégal muy le rite malikite ñoom pour nekk ci pour jumaa wér fukki nit ak ñaar ak imam mën nañ ciy julli jumaa kon jàpp naa ne bu ñu waxtaanee ñoom lu weesu lim boobu wala boog lu toll ci lim boobu waaye ñu fexe ba nit ñi duñ buuxante ci jumaa yi fexe ba nit ñi am espace bu doy ci jumaa yi rek am naa yaakaar ne buñ ko trouvé comme solution li ci des yëpp principe bi dina wax ubbi jumaa yi ndax julli ji mën a dellu ci seen bërëb di ñaan catholique yi mën a dem seen bërëb di ñaan rek loolu dinañ ko respecté te nit ñi xam ne tamit vraiment lii ñun ñëpp dañ cee war a nekk ànd ceeg suñu responsabilité parce que bugguñu suñu ko ubbee mu nekkaat également le lieu boo xam ne bii fa la affaire bi jógee di gën a law. foofu la difficulté bi nar a nekk monsieur le ministre. foofu TFM la